besoins sont nos priorités. kenn rek lañ faale kenn rek lañ tëj bët kenn rek mën na signifier dara suñu kanam muy Serigne Moustapha Sy. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amis chers téléspectateurs de la MDN TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp. gëj ngeen a nag am seen rubrique bi di noir sur blanc envers Serigne Moustapha Sy waaye li ko waral moo di nekk ci wàccaay gàmmu Tiwaawan 2021. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci jiital ci nuyu bi ki ñu amul ku dul moom di Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy di si taftal suñu capitaine moom Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Moustapha. mbokk yi tey nag ñëwaat nañu yéen ci benn texte bu nga xamante ne benn mbokk moo ko bind jagleel ko kilifa gu tedd gi di suñu sëriñ suñu wasila Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. mbokk yi nag bu ngeen taxee la tuuti ñu liiral leen texte boobu incha allahu rabbi bu ko defee ngeen wax ñu li nga xamante ne noonu ngeen ko dégg ay yëg-yëg bi ngeen am ci texte bi la incha allahu rabbi ci commentaire yi bu ko defee ñuy mën di continuer yéen noir sur blanc envers Serigne Moustapha Sy. Comment ne pas l'aimer? Comment ne pas aimer cet être qui nous est venu du ciel, tel un luxueux cadeau de Dieu, aussi doux que le miel. Un être humain sans faille pour un parcours exceptionnel. Un grand homme qui maîtrise le temporel et le spirituel. L'héritier ultime de tous les temps, Mourchid le permanent, le sage, l'athlète spirituel le plus extraordinaire de l'histoire. L'oriflamme de la magnanimité, Moustapha le permanent, le grand maître, toujours aux attentes de son auditoire, le chef de guerre, le tenant du flambeau de cette noble mission prophétique qu'il dirige avec une parfaite et claire vision depuis une quarantaine d'années, sans faute et défaillance et doté d'une splendeur qui est immensément immense. Je me demande qu'arrive-t-il à ces hommes si superficiels qui n'ont rien de grande valeur que de vie artificielle, à toujours vouloir calomnier et déverser sans cesse leur fiel. À cet être multidimensionnel et surtout non concurrentiel, qui de par sa sainteté tire son obédience que du ciel, nous faisant bénéficier bénévolement de sa bonté exceptionnelle, nous faisant profiter de ses connaissances et savoirs océaniques, aussi de sa haute personne à caractère emblématique. Que dire encore de cette belle personne exceptionnelle et au verbe essentiel, faisant ainsi de notre cœur un arc de ciel, reflétant ainsi toutes sortes de lumières surnaturelles. mbokk yi lii moo nekkoon liñ leen andilan tey ci seen rubrique bi de noir sur blanc envers Serigne Mouhamadul Moustapha Sy. texte biñ doon lire tey nag ñu ngi ci doon ànd ak suñu mbokk bu ñuy wax Mame Ousmane Sarr di texte bu nga xamante ni fa tabarakallahu ci xol la jigee waaye ci xol lay dellu. Mame Ousmane ñu ngi lay jaajëfal bu baax. mbokk yi mu ngi noonu maa ngi xaar yéen ñëpp seen ay commentaire incha allahu rabbi ci texte bu riche bi nga xamante ne mbokk mi lay jagleel na ko kilifa gu tedd gi di Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. comme ni ma ko faral di waxee rek ni ma ko faral di ñaanale si Malick yàlla na yàlla guddal sa fan, si Malick yàlla na yàlla wéral say cër, si Malick yàlla na yàlla yokk say ndam incha allahu rabbi lépp lu mébé rek yàlla na ko yàlla def nga mottali ko si jàmm. mbokki internet yi c'était tout pour aujourd'hui. On vous donne rendez-vous incha allahu rabbi beneen yoon fii ci la MDN TV ci beneen numéro noir sur blanc envers Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. mbokk yi mu ngi noonu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Madina
besoins sont nos priorités.